الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بوك جليدي غيناو بي سانتي بروم بي سبحانه وتعالى جلي سي يانتي بي صلى الله عليه وآله وسلم نيان بروم بي سبحانه وتعالى مونغول ني سوني جامو يال غيناو لون بوك جليدي ماي دينك سما بوب دي لين دينك راغال يالا دغ دغ راغال ñu xamni kat kep ko ragal borom bi subhanahu wa ta'ala yow yaay taxé ci aduna ak ci al-akhirah. Borom bi subhanahu wa ta'ala waxna ci ay aya yudul jeex di ñaax nit ñi ngir ñu ragal ko. Mbokk julini, tay suñu khutba tay mi ngi aju ci walu al-qur'anul karim, ngeneelu al-qur'anul karim, ngeneelu kikoy jang, waye ban ngeneel la al-qur'anul karim am ci dundu doomi adama gi, waye niki nonu danañ xamlé yen teggin la doomi adama gi wara am digeunte mak alquran. Waye niki nonu ka nga xamantene dafa bayyi alquran, yen moy ay mbugal yu koy xaar, waye yen jeexital la koy lay am ci dundam. Waye niki nonu tamit na xamni day alakhirah du fa am dara, yalla nci yalla musal. Mbok julidi, ñu xamni alquran alkarim waxi borom bi subhanahu wa ta'ala, te waxi borom bi subhanahu wa ta'ala dafa am dayo comme ni borom bi subhanahu wa ta'ala amé dayo, ndax waxam la bi nga xamantene mom la wax jox ko yenenbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk julidi, borom bi subhanahu wa ta'ala xamalena ci alquran ni alquran day dafa nek li nga xamantene mom moy guide la nit ki suko jele day mom moy sa nitu kay ci aduna, waye moy sa nitu kay ci al-akhirah. Waye it so beugé pass pass bu baax na nga dem ci la nga xamantene moy al-qur'an. Borom bi subhanahu wa ta'ala muné inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, na yeen xamné da al-qur'an bi mo lay guidé jëmele la ci la nga xamantene yoon bu gëna juk. Kon nit ki sayi wut njub ak sayi wut texé ak sayi wut jamm na dem japp la nga xamantene mom moy al-qur'anul karim, ndax lepp mi ngi ci al-qur'anul karim. Mbokk julini, ñu xamné alquranul karim miracle la bu reey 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 bi nga xamantene mom la borom bi subhanahu wa ta'ala jox yonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Doyna rek ki woné ni miracle la moy borom bi subhanahu wa ta'ala dafa déclarer ni képp ki nga xamantene day mi ngi sikki sak ci sama alquran bi na jéma fexé indi ben aya wala mu indi ben sar, waye depuis bobo bako borom bi subhanahu wa ta'ala waxé ba légui amul kenn ku meuna taxaw sax indi ben aya, waye kenn yiddu jël sax ben araf diko dolli ci alquran ludul ne danañ ko xam. Kon lol day wone ni alquran alkarim waxi borom bi subhanahu wa ta'ala. Mbok julit, lol mota imam sa'di rahimahullahu ta'ala di wax ni aya bi de soko jange xam lamuy wax da nga xamni deug deug ni alquran bi de waxi borom bi subhanahu wa ta'ala la, waye dana la won ni la day yonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li ñu ko jox de alquran day moy la nga xamantene moy ngannaayam bi gëna reey. Kon kep ki nga xamantene ci xéetu yonentibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la bok, kon dafa wara xamni li moy ngannaayam. Modax al imam al qahtani rahimahullahu ta'ala di wax daan na nga xamni day alquran al karim waxi borom bi subhanahu wa ta'ala ken munuta indi lu melni mom don tene sax nit ak jinne ñom ñep dañoo dajalo. Moto borom subhanahu ta'ala dani nit ak jinne suñu dajalo won ñu xol ñe ci gëna am xam xam bal sax bañu tané ñoo ñu tan même malaaka yi sax pour ñu jema xalaat indi lu melni alquran, yalla mu ne duñu indi mësa indi lu mel non ba saadi taxaw ken du indi lu melni alquran. Moto mu ne man kana yaz'umu an yubari nazmahu wa yarahu mithla ash-shi'ri wal hadayani falyati minhu bi suratin aw ayatin fa idha ra'a an-nazmayni yashtabihani falyanfarid bismil uluhati wal yaqul rabbal bariyati wal yaqul subhani. Mu ne kep ki nga xamantene dafa yaakar ay woyam ak ay waxam yu rafet la yaakar ni lolu dana dem ba tolok al-Qur'an al-Karim koku na xamne mi ngi nax bopam koku day bu jele al-Qur'an al-Karim tek ko rek jël ay waxam tek dana xamni deug deug ñu wax ko ak ñu ñak ko wax dana xamni al-Qur'an yamul ak waxam ndax nit du fen bopam. Likay wone moy man sama khutba bi mëna ko khutba su la nexé nga jël ko yok ci lew mën ti daf
jaxase ko ni imam li la wax wala lene la wax amul problème waye waxi yalla lo ci doli ben arab ben xalé bu ndaw mo la wax ne dede li de amu fi ndax lan ko lolu waxi yalla kon lolu rek doyna la nga xamantene moy du tollo waxi borom bi subhanahu wa ta'ala du tollo ben wax ak kumu mën ti doon mo xam malaaka mo xam jibril alayhi salam mo xam ki raw jibril mo xam kumu mën ti doon kudul borom bi subhanahu wa ta'ala waxi kenen mën ta tollo wax borom subhanahu wa ta'ala mu neex la mu na qari la nga yek ko wala nga ñak ko yek ndax doomi adama mën na wax li nga xamantene amana mom xamna ni day fet nit ñi japp ni mom lamu wax ni day deug la waye mom ci biram xamna ni li amul kon gis nga waxi borom bi subhanahu wa ta'ala bokk julini ñu xamne alquran alkarim waxi yalla la message la bi nga xamantene yalla daf ko jox doomi adamay nit ak jinne pour ñu jëfé ko message nak suñ ko waxé lan moy message moy liñu wara lire soma envoyé message su féké lire moko est ce amna ndariñ amut ndariñ so su werdé suma liggéé fék né 500,000 nga may fay nga bindal ma chèque 500,000 ma jël chèque bi ma dem ci oudé bi mu ñawal mako bu baax ma takko ah ma ñow rek dé ah waaw sa way man day jox nañ ma fi chèque 500,000 waaw anam waay mi ngi ni ma tak 500,000 kay dang koy tak ni mi ngi ni ma tak mo ndomb bi ci bir la ko duggal est ce que dina la jeriñ du la jeriñ fo nga dem ci banque ba nga jox len kayit bi ñom ñu jox la lay jeriñ jox la xaaliss bi na xaaliss bi boko takko ni du la jeriñ fo nga dem nga jaay ko nga jeriñu ci alquran alkarim lool alquran alkarim du lu ñi tak alquran alkarim message la qul a'udhu bi rabbin nas qul waxal tayib yow so ne qul bi dang koy jël nga yew ko rek tok ta waxo kon ban jeriñ la am amut ben jeriñ kon alquran alkarim lol alquran alkarim nekul luñuy meubler rek ci yakay tekkoni dedet ndax lan la hujja la yalla daf lay laaj yalla day wax ak yow modda yowmal qiyam suy waja jot alquran alkarim doto ko gisati ci deñu nit ñi doto gisati sax kulay wax alquran alkarim ba sax da nga dem ba am do dig sax kulay wax la ilaha illallah comme nim ñoy ci hadith abdullah ibn amr ibn al-aas kon lolou lu reyna ndax lan li message la won buñ la joxon pour nga jëfé ko légi nak fek jëfé nga ko kon dess na alquran alkarim bi lutax ñu tek ko fi ci jakka ji pourtant yow so ñëwé lire ba paré da ngay dem moy la nga lire dang koy dem jëfé ji waye du da ngay jël alquran bi tak ko ci sa bop motax borom bi subhanahu wa ta'ala bami woné yahudi ak seen bari bari xam xam té duñ ko jëfé lan la dafa leen joxé misal ca mbam gis nga borom subhanahu ba mu leen joxé ci misal mbam bi nga am dañ ko seuf ay téré niki nonu nit ki nga xamantene nak dafa yor alquran té xamu sax lam koy jëfé bokku julidi ngeenelu alquran dafa reey moto yenenbi sallallahu alaihi wa sallam dafa tok ak sahaba yi mu leen na ngeen xamni day borom bi subhanahu wa ta'ala amna fami amna ay jege ñaale ci suuf ci nit ñi sahaba yi bam ko waxe sahaba yi dañu tit ndax xam ngeen ni yahudi wote wu nañ façon wote bu nek pour wone ni yalla daf leen bëgg dem nañ ñu ne nahnu abnaullahi wa ahibba'u ñun ñoy doomu yalla yalla ni na fa qul fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum wa yawm lan motax kon yalla di len mbugal so len defé bakka su fekke doomu yalla ngene wala ay xaritam ngene fele ñu ne waaw ñun day ah nañ xamni day ñun ñi ay doomu yalla lañ ay soppé yalla la la fatamannawul mauta in kuntum sadiqin wa ñaan len yalla de kon ngeen xol ba xam do len ko ñaan waye gis na borom subhanahu wa ta'ala bañ yéfer yi waxé ni yalla amna doom asaman da doon waja xar waye borom bi subhanahu wa ta'ala xamal yenenbi sallallahu alayhi wasallam ni amna ay jege ñaale amna ay xarit ci nit ñi motax sahaba yi laaj ko waaw kon ñoñu ñu ñu doon ñu ne yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñoy ñoy ñan yenenbi sallallahu alayhi wasallam ni len hum ahlul qur'an ñoñu ñoy wa alqur'an ahlullahi wa khassatu ñoñu ñoy xaritu borom bi subhanahu wa ta'ala jege ñaale yalla de yalla ñoñu la jago yalla ñi ci yalla bon motax al imam sindi rahimahullah day wax mune lolou limi wone moy ñinga xamantene jang nañ alquran mokal ko waye diko jang guddii ak beccëk waye di jëfé la nga xamantene mom mo nekk ci alquranul karim bokku julini ñu xamne day alquranul karim dayo gi ma am sahaba yi ridwanullahi alayhim ajma'in dañ ko joxon yitté motax ibnu mas'ud radiyallahu anhu day wax mune bo len bëggé xam ñi jitu won ak ñi mujju ñepp na ngeen delo ci alquran na ngeen segg alquranul karim su boba dang fay fek xam xamu ñu jitu ak ñi mujj allah kon kuy wër xam xam na nga delu ci alquranul karim loolu la bëgg wax mbokk julit yi
kon nga xamne alquran alkarim dayo bi mu am limu reye waye niki nonu alquran alkarim solo gu reey la la am ci la nga xamantene mom moy dundu doomi adama gi bokku julini bokku na ci motax borom bi subhanahu wa ta'ala tuddé alquran lepp li nga xamantene nit ki daf koy soxla ci dundam yalla tuddé alquran nur muy leer borom bi subhanahu wa ta'ala wax muné qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yalla day xamal la né alquranul karim bi lan la leer la nit ki suy dox dafa soxla lumière fi ñu nek ni su fekkon dañ jekki jekki rek asaman si lendam lepp lendam nit ñepp dañuy jaxaso parce que da nga soxla leer beut yi dañ la ko defal pour nga ci xol lu leer so neewon yalla daf la may beut mais da ngay gëm do xol su yagge leg nga gumba kon borom subhanahu ta'ala mune leer nak sokoy wut demal ci alquranul karim borom bi subhanahu ta'ala tuddé alquranul karim ruh ana kan ci ñun mo soxlo ruh moy peace bi nga xamantene yow si lañ lay xamé ruh su dañé ci yow jeexna tuddato sax sa tour sa day dem moy dénga yalla mune bo bëggé ruh na nga jang alquranul karim borom bi subhanahu wa ta'ala mune wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ruh la luy dundal xol la kon ngalaway nañ delu ci nga xamé moy alquranul karim ya borom subhanahu wa ta'ala mune so bëggé gindé ko yoon bu baax na nga dem ci alquranul karim yalla mune inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwa alquran mo lay guide jëme la ci yoon bu baax bu deugar so bëggé wër ak texé yalla mune moy alquranul karim yalla mune qul huwa lilladhina amanu hudaw wa shifa na nga xamni ñi gëm yalla day febar gu mu manti doon bu ñu bëggé wër nañ dem ci alquranul karim borom bi subhanahu wa ta'ala mune da nga bëgg att deug rek nga bëgg yow deug ngay wax mune demal ci alquranul karim borom bi subhanahu wa ta'ala mune wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid yalla mune alquran moy deug ndax te kenn du fa doli len amul lol alquran di wax ludul deug la du wax ci xaan moko julit so bëgge jikko yu rafet demal ci alquranul karim yalla mune wa ibadur rahman wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujada wa qiyama borom subhanahu wa ta'ala waxat benen aya mune wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha yalla mune jaamu yalla yi nga xamantene mom ñun ñepp ci lañ bok seeni jikko bokku na ci moy lan suñuy dox ci suuf si duñu reey reeylu waye yi ku leen indil jafé jafé jam lañ leen di wol kon li jikko la yalla mune bul dox ci kaw suuf si di reey reeylu ak tepp di bondé ala sabil misal ndax yow lo bondé muno sut montagne kon yow picci mo la gën picci lu montagne kawé day jogi ci suuf naw ba ci kaw montagne ba taxaw kon yow lo bondé muno bondé ba naw yegg ci kaw montagne kon yow montagne la waye niki nonu tamit muno soufé di bandi lu bu jaay ni yow ya gëna am katan ba tax nga bënn suuf si kon yow melantane yek sankale ñi ñoo la gën ñom dañuy bënn suuf si difa dëkk num leen nexé kon yow bu lu ngandé kon l'islam néna la lan na ngay dox ci dox bu digg doom boy wax na nga wax ju rafet kon jikko sokoy wër nang ko wër ci la nga xamantene mom moy alquranul karim mbokk julil alquranul karim amna ay ngeeneel yi nga xamantene ci kako mokal yalla ñi ci yalla boole borom bi subhanahu wa ta'ala xamane nako ci ay aya yu bari aya yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaax nañu ci ñu mokal alquran mune innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran كالبيت الخريب اخرجه الترمذي وقال حسن صحيح يانتي صلى الله عليه وسلم مني واجيغا خامتاني جوليت بيغا خامتاني داي خولم امود لن لومو موكال سي القران الكريم كوكو داي نا خامني دا فا ملني كيرغو ياق دو خام لو مي داف كيرغيغا خامتاني دا فا تاس كون يال نانتي يالا موسال بوكو جوليدي القران الكريم بروم بي سبحانه وتعالى داكو تيغال اي teggin yi nga xamantene dafa jaadu nit ki nak tegguno ci alquranul karim
amul ben kaddu benen bu nga xamantene war nañ ko am teggin lulu ci alquranul karim ginaaw alquranul karim wax yenenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lolou motax alquranul karim nit ki daf ko wara jang xam lan moy njeriñu tere bi bokk julit xol len alquran xol len bokk julit nit ñi dañuy jël sandi fi amana tere bi sax so ci defon 100000 francs diwin di nga ñaar fekk fi 100000 parce que kenn du ko lire japp nañ ni imam bi rek moko wara lire wa imam bi rek mo wara lire alquran karim mo ra borom bi subhanahu wa ta'ala munni kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati tere la bi nga xamantene dañ ko wacce ci yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam ngir xet bi diko jang waye diko setantal mo ra yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam nana dan alquran karim suñ ko masan jang ci kanamam day joy hadith ibn mas'ud yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam neena ibn mas'ud jangal ma alquran mu neena la koy jange te yow ci yow lañ ko wacce mune jangal mako ndax dama ko bëgg dégg ci kenen ba mu jangé ba paré yonentib sallallahu alayhi wasallam dafa joy ba sikki mom toy xép mune ko hasbuko doyna doyna ka xamna lan moy alquranul karim bokku na ci téggine yoy moy alquranul karim sokoy jang wala nga koy mokal dang koy selal moy nga def ko té yalla rek tax pa nga jang ci alquranul karim ñu ne la wa yasin bi day ubbi ay wërseuk nga ray nit ñi ak yasin wa imam yasin nak la moy ban saat moy ñaata verset ne ko jangil fatiha parce que bo jangé fatiha alquranul karim niko yalla tege soko jangé rek da ngay contane pour jéxal so jangé fatiha borom bi subhanahu wa ta'ala ñu taggu ko nga tagg yalla yalla la nga bëgg yëm nga wax ko mu ne yow yalla day won ma yoon bu jup mu ne la ahan kay nonu niki nonu ba nga dem ngani borom subhan mo la ngay xamal de mune na nga ñaan tamit yalla niko yalla yalla nga ma mussal ci yoonu ñi nga xamantene dañu rir waye nak ma mussal ci yoonu ñi nga xamantene da nga len méré rek mune la demal baqara nga xol ñan moy ñi nga xamantene ñoo dama len mer so deme baqara mu wax la ñew moy yahudi wax la lan lañu jaar ba yalla méré len yow ndax bo fa jaar mune la xaaral dedet ñi nga xamantene dañu rir moy nasrani demal ali imran fa la seen diine jog lan motax man ma méré len nonu ngay top duggu nisaay duggu taw di dem ha nga xam ci fay alquran waye pa ñu ne la dedet wal yata lataf soko jange nga top nit ñi fuy wal yata lataf xoti wal yata lataf bi nañ duggal saad bi dem takki ko te li gëna graw moy nit day tak téré nga ne ko yow lu da nga tak de mu ne alquran rek la nak wa tarima baqara mu no man janguma lu bari ci alquran nak mais li alquran la kan moko aw xamo soko tije ay saad yu ñu tije ka ay nangam kan mo la ni li alqur'anul karim kuko aw xamoo wallahi ñi ci wax nan no alqur'an nenañ bo takke alqur'an kesse nangam yenenbi sallallahu alayhi wasallam bañ ko njabare lutax takul qur'an de dafa tambali di faté pa ci diina ji de waye yeen sa mu ne ah wa tay de defna nangam wa ayna sama soxna bi wala fek ayewu ci lolu fek dañ ko njabare yalla diko xamal ni lan moy njariñ li dina bëgg wax ni njariñu alquran diko ko gëna xamal yalla da di koy waccel jibril ñew jang ci mom lan qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi mu'awizatayn khul waxal yene sallallahu alayhi wasallam neena ñaar yi bañu wacce amatuuma benen ordonnance bu du ñom ñaar wa ana ñun nak yow do wax qul a'udhu bi rabbil falaq yow lol doyu la de waye da ngay dem fele ab bijeen bi nga xamantene kiko takkon suppu nañ ko tuffé nañ ko def nañ ci ay brochette ma sha Allah yeena xaji xecio nañ yah yi dagna fi ñu ne la indil bejeen bi rek nga indi ko ñu roof nga duggal ko yew ko bejeen bi su fekke sappe yi sax dafa xawa xat bo motul bejeen bi jam la yaangi moytu su la jame nga de mom mënu la garantie de ñu ne aro bejeen bi yow na sa bejeen dafa upp nak da ngay wut bejeenu mboté tay ban sens la la ma borom bi subhanahu wa ta'ala mune jangal alquranul karim wolul yalla gis nga motax sahaba ridwanullahi alayhim non lañ tollu won ci borom bi subhanahu wa ta'ala benen bi bokku na ci mom moy istihbarul qalb moy sa xol nga teewal ko boy jang alquranul karim benen bi mom moy nga wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim benen bi yit niki nonu tamit ngay neexal sa bar soy jang alquranul karim waye suñuy jang alquranul karim day nga nopi pa comme journal ñun nak niñu jangé journal niñu wara jangé alcorane non lañu jangé journal ngiss waji di lire journal bi way nopil sa way nopil ni concentré wu lu mu wax fo jour bi lan la ki alcorane nga wa jeexna de jukki ki jeexna jox ma benen
ndax ni lañ jàngé alcorane pourtant journal da ngay bayyi xel amna ñi nga xam ni ñu miné journal yi lo leen ci wax tay lu fa xew xam nañ alcorane kërëm xamuñu ci dara ba paré nak ñuy woté wo julli ko ci ni do julli dem mu mer benen bi mbokk julli di bokku na ci mom moy danger bi nga xamantene amna ko muy gaday alcorane bañan jàng alcorane mbokk julli di gatché la ci julli mu tok ñetti fan té jàngol alcorane ñetti fan am ñetti fan mom bari na mom ñetti fan mom bari ku ñu taxaw ni waaw man kérok la ko gëjë jàng koku mom limu sagane dafa doy war sa ndax li sa message la message la message bo wara lire yow avay na le message waaw kañ nga koy lire da nga wara lire waye da nga gis ki nga xamantene tok na usbuu semaine ñaari semaine wër ano yi tay mom wu tay liggey bi dafa xawa tar dal dafa xawa tar tayib liggey bi dafa xawa tar mbiri aduna nga faté mbiri alakhirah so dewe legui leg nga xamni ndeke da liggey bi tarut ndeke la nga baye won jang lol moy li tar mo ra borom bi subhanahu wa ta'ala di wax di misale yeferi ngir bañ ñu nit ñu mel nonu mune wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran yefer suñ deggé alquran day wax bu len deglu alquran saboté len alquran bi def len ko ay musique nga gis ki day jël aya diko def musique ni teug ma sha Allah no alquran alquran yalla ngay def musique borom bi subhanahu wa ta'ala malok sante dafa ni nga jang ñu jife ko lolou mom moy alquran karim borom subhanahu wa ta'ala joxe benen misal nak bu gëna doy war borom subhanahu wa ta'ala mune ñi nga xamantene day seen xol ngëm yalla amu ci ak tamit gëmu ñu ni bisu penc day am xam nga gëm ñak gëm bisu penc nekul ci wax rek nga ni man alakhirah do am dedet nga ñew fi fekk fi khalis ken gisul nga sacc ko yow gëmu ni bisu penc day am wa may yaghlul yati bima ghalla yawm al qiyamah ala neena ku sacc bo ñew yam xam dang fay fekk kon yow baye gi ngi ko baye ngir gëm bisu penc kon yow gëm nga bisu penc nga yor sa njaay nani nangam la de nangam nono du nangam na no billahi nang barki yalla fek la yow dara amu ci yow gem nga bisbe gem mo bisbe ndax yawmal qiyam nga xamni bis bobu wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlim rabbuka ahad ku lol moy gem bisbe borom subhanahu wa ta'ala neni ñi nga xamne sen xol dafa febar ci ñak gem bisbe suñu tuddé yalla kessé kessé suñu waxé waxtaan fekk yalla rek yalla nañ jaamu yalla nañ and borom subhanahu yalla neen sen xol yi way waji yalla rek lañuy wax yalla moy wax de isma azza qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah sen xol yi bon way waji mo way xolam borom subhanahu ta'ala mune wa idha dhukira alladina min duni idha hum yastabshirun suñu tuddé kenen nak ah señ gerté tiaf señ diw ah wa wa ki daanu mbuk fi da bañ wax yalla yow xoté ko de mo jaar fi bënd na gal gi duguna fi wuyay de daanu na dafa an hal subhanallah alquran karim ni ñet gi ñe garal salafu salih amna ñi nga xamantene suñu daan jang alquran dañuy melni ciñ bu bax amna si ñam suñu daan jang alquran seen yaram day xoté ko ndax xamna ñi li deug la mbokk julit ñun nak alquran day rombu lisan away wa chatri bi way xusari bi way nangam nangam gis na kon lolou lepp la lay woné moy ñak xam day borom subhanahu ta'ala mune ñi gëmul borom subhanahu ak alakhirah ni mom moy la nga xamantene mom moy seen jëpp bokku julidi bokku na ci point bi mujju moy nga xamni alquran al karim kep ku ko bayyi lolou day woné sa ñak ngëm borom subhanahu wa ta'ala motax borom subhanahu wa ta'ala mune kep ku du moy alquran ak kum manti doon bañ ko jang bañ ko jëfé aduna gi di nga ci dundu bu metti waye alakhirah so dekke day borom subhanahu ta'ala daf lay gumbal kon yalla nange ci yalla musal lolu allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikeen allahumma waffiq ulata umurina wa khudh bi nasiyatihim ila al-birri wat taqwa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم